di commencer d'abord nuyu tous les journalistes yi nga xamante ne ñoom ñoo teew fi tey ak techniciens yi nga xamante ne ñoom ñoo accompagner journalistes yi di nuyu aussi l'ensemble de la plateforme bi nga xamante ne ñoo nekk dans le front de la défense de la démocratie. mën naa wax ne li ma waroon a wax yëpp ñi ma précédé wax nañ ko mais cela ne m'empêche pas que comme que on est dans un combat démocratique ma dugal ci aussi sama xel ak sama xalaat. bu ñu waxee front il y a d'abord idée de refus comme loo xam ne moom la ñuy bañ li ñuy bañ mooy lan li ñuy bañ mooy ku violer sunu constitution te rendez-vous bi nga xam moo gën a am solo dans une démocratie mooy c'est le rendez-vous du peuple et aussi ñi nga xamante ne ñooy laaj réew mi loolu nag su fekkente ne dañ ko def ci biir constitution tëgg ko fixé ko benn nit taxaw daal ne loolu du am je crois que en ce moment là kooku dafa bëgg a jàkkaarloo ak peuple bi nga xam ne ñoom ñoo ko joxoon ay pouvoir ba mu mën fi toog 12 ans lu mel noonu nag combat la boo xam ne ça concerne tout le monde ce n'est pas un problème de chroniqueur ce n'est pas un problème de journaliste c'est pas un problème de politicien mais ça concerne l'ensemble des Sénégalais le 23 juin bi mu amee tout le peuple s'est mobilisé. Ablaye Wade a reculé tey aussi je crois que le peuple se mobilise mais ñun aussi dañu jàpp ne dafa am loo xam ne dañ ko cee war a bay ba mu mat sëkk loolu moo tax ñu teg front bi pour mën a aussi participer au combat démocratique fekk ci nag ñoo xam déjà ñoom sax ñu ngi woon ci terrain bi mooy ñoom Guy Babacar et autres. Il est vrai que ñun à travers nos micros et nos plumes toujours aussi ñu ngi xeex pour vraiment la promotion de la démocratie mais tey dafa toll foo xamante ni il faut que ñu dem ci beneen seuil beneen étape boobu mooy lan maintenant fësal nag suñu bopp réellement pour wax ne on est contre le projet même du président Macky Sall parce que aussi Macky Sall la mu doon bañ démb mën na ko nangu tey c'est pas possible. Cheikh Bara l'a évoqué tout à l'heure en 2012 bi ñu waxee ay waxu report il s'est farouchement opposé à cette idée là donc du moom la mu doon bañ démb bëgg ko nangu tey kooku le peuple farouchement dinañ taxaw aussi combattre ko di na sa xel dal ci éventuellement ñiy menacer et cetera loolu du ci ñàkk man de tout temps man depuis 2000 ba tey jii ñu ngi may menacer ñu ngi may traquer loolu moom d'ailleurs j'ai payé de ma liberté j'ai fait 1 mois de prison mais loolu du lu grave je crois que démocratie moom boo ci nekkee combat yenn combat yi soo ko engagé waroo ci bañ sax sa bakkan des ci parce que loolu c'est un combat noble et parce que c'est un combat démocratique c'est pour le peuple donc tey mu nekk loo xamante ni l'ensemble des Sénégalais dañ leen di woo pour ngeen mobiliser wu parce que il s'agit du destin du Sénégal parce que bu fekkee ne dañu bëgg a bàyyi nit violer constitution bi parce que qui peut le moins peut le plus ku la yokkal benn fan bu la neexee demain nga ne noonu léegi je vais encore remodifier la constitution ba pare yokkat encore donc am na loo xamante ni en démocratie c'est inacceptable on ne peut pas créer sa propre crise ba pare bëgg ko jël teg ko ci kaw nit ñi pour profiter ci ne da ngay yokk aussi sa mandat présidentiel. Ce qui s'est passé à l'Assemblée nationale c'est une forfaiture et le principal problème aujourd'hui de ce pays c'est son Assemblée nationale. Ce qui s'est passé en 1962 le premier coup d'État de 1962 c'était les députés à l'Assemblée nationale li xewaat fii encore aujourd'hui ce sont les députés à l'Assemblée nationale ça veut dire que Assemblée nationale ñun suñu Assemblée nationale dafa nekk benn genre tard dans notre démocratie parce que président yi li ñu bëgg a avaliser yëpp njombe yi ñu bëgg a avaliser yëpp il passe par les députés yi ubbi leen bunt ñu mën fa jaar pour problème mais loolu aussi il faut qu'ils sachent que ñoom ñi nekk Assemblée nationale que peuple bi ñoo leen fa teg président bi aussi il faut qu'il sache que peuple bi moo ko fi teg donc dafa am loo xamante ni tey su fekkente ne moom daf ko bëgg a def parce que simplement am na lu muy craindre ou bien ci bakkan ci en tout cas ci bëgg-bëggam la ko bëgg a defee loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg et c'est ça qui explique pourquoi aujourd'hui nous sommes mobilisés pour nous mettre en face de toute personne qui veut violer aujourd'hui la démocratie ces histoires de dialogue ñuy wax yooyu ñoo xam qu'il dialogue man jàpp naa ne sax quelqu'un qui ne fait plus partie du jeu yow je crois que mënatoo arbitrer un dialogue donc bu ñuy wax dialogue ñun ça nous importe peu suñu combat aujourd'hui notre combat c'est faire de sorte que l'élection se passe à date due et aussi que à partir du 2 que le président puisse faire sa passation de service
ñu ñaanal ko mu dem ki ko war a remplacer ko c'est-à-dire passer ce délai il met maintenant le Sénégal dans une véritable crise et c'est ça qu'il faudra éviter parce que crise moom su amee kenn du ci mucc ça il faut qu'il le sache crise bu amee kenn du ci mucc yi ñuy wax fii yëpp pour l'instant c'est de l'apparence rek la vraie crise c'est le jour où il doit quitter ce pouvoir et qu'il ne le quitte pas te je crois que moom s'il est en tout cas su fekkee ne am na lu ko dese ci bëgg réew mi il ne doit pas nous pousser quand même à certaines extrémités parce que nag réew mi moom jaral nañu lu ne sunu bakkan jaral nañu ko li De Gaulle doon wax naan la révolution n'est pas un dîner de gala c'est-à-dire que révolution moom boo ci dem bul ragal nga dee man loolu mooy sama principe bu ci ragal a dee mën nga fekkee fruit yi mën nga ko bañ a fekkee mais l'essentiel c'est que aussi fruit na say doom ak say sët bu ñu ñëwee qu'il puisse en jouir tout simplement mais au moins ton nom restera dans l'histoire parce que tu auras participé à un combat démocratique qui a livré ces résultats loolu rek lañ ci amuñu leneen donc réew mi jaral nañu lu ne c'est la raison pour laquelle aujourd'hui nous appelons l'ensemble des Sénégalais à venir rejoindre ce combat-là il est vrai que déjà il y a eu am na ay regroupement yu mouvement citoyen yi parti politique yi ñi ngi xeex mais ñun aussi on veut participer à ce combat-là de la façon la plus noble et de la façon aussi la plus démocratique c'est la raison pour laquelle encore une fois yéen journalistes yi au-delà même des journalistes ñu leen di woo dans ce combat-là j'aurais dû même commencer par jaajëfal leen vous les acteurs de la presse ba pare massawu ñi nga xamante ne dañu loru ci événements yi amoon passé jaale ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan mais aussi nos consoeurs nos confrères yi nga xamante ne ils ont été brutalisés par les forces de défense et de sécurité ñu leen di massawu et je pense bien que aujourd'hui la CAP ou bien le SYNPICS doivent se saisir de cette affaire-là parce que ce qui s'est passé c'est inacceptable et donner une suite judiciaire à tout ce qui s'est passé su fekkee nag loolu amul aussi je crois que d'autres mouvements dinañ jël loolu en charge parce que aussi c'est inacceptable de laisser chaque fois sur le terrain des opérations des gens qui sont là pour livrer l'information ñu leen di brutaliser parce que ñu koy def aussi je crois que ñoo ko tey parce que si on peut laisser un journaliste blanc sur le terrain muy def liggéeyam correctement nga ne yow kii parce que tout simplement parce que loolu laa mën a wax parce que der bu ñu la am yow il faut le brutaliser quand c'est un blanc tu le laisses faire au nom de quoi moi je crois que le métier du journaliste c'est un métier universel amul cloison amul leneen il faut laisser les journalistes faire leur travail correctement loolu man sama principe la ci man et je crois que aujourd'hui su ma koy dee wax xam naa bu baax parce que li tax man j'ai fait la prison je sais que c'est parce que je veux jouir d'une liberté dans ma profession c'est la raison pour laquelle je me suis retrouvé à Rebeuss pendant une trentaine de jours et ça je ne le regrette pas et je dis que si c'était à refaire je le referai parce que ba ma jógee prison ba léegi ci la ma nekkoon ci laa nekk je suis dans un combat tooñu ma sàmba tooñu ma dem yéen aussi jàpp leen ne ci li ngeen nekk lu ne mën leen ci fekk vous avez opté de faire ce métier là c'est un métier à risque amul xaalis amul leneen mais c'est un métier à risque c'est un métier noble donc ma jaajëfal leen ci loolu di dellusiwaat un peu sur l'objectif vraiment de ce front là il y a eu plusieurs mouvements yoo xam ne chaque fois dañuy constater sur le terrain que à un certain moment le combat fléchit et je crois que loolu dafay yàq li nga ardeur bi nga xam ne moom lañ nit ñi am ñun nag on ne vient pas en deus ex machina comme on dit ou bien en sauveur de qui quoi que ce soit mais tout simplement pour essayer de mobiliser les énergies ba pare faire face à cette forfaiture bi nga xamante ne déjà am na et qu'on veut perpétuer au-delà même du 2 avril loolu moom je crois que c'est un combat boo xamante ni c'est un combat citoyen c'est un combat démocratique qui requiert l'ensemble des énergies et l'ensemble aussi des forces vives de la nation donc loolu il faut que nit ñi xamee ko noonu xam ne li ñuy def nii on ne le fait pas pour un parti politique parce que ce que l'on fait là ça transcende même les partis politiques et je dis que même des gens yi nga xam ne ils sont du pouvoir ils doivent rejoindre ce combat là parce que la constitution c'est la constitution des Sénégalais c'est pas la constitution d'un parti politique c'est pas la constitution d'un mouvement citoyen c'est la constitution de l'ensemble des Sénégalais c'est-à-dire boo ko laalee rek am na loo ca surtout que nag li ñu wax ne clause d'éternité la mooy loo xam ne kenn mënu ci teg sa baaraam yow nga ne nga wut ay contournement fexe ba violer ko ba pare bu ko avaliser ça c'est inadmissible et c'est là où on attend le Conseil constitutionnel c'est de retoquer cette loi-là parce que c'est une loi anticonstitutionnelle c'est une loi inconstitutionnelle c'est une loi c'est-à-dire qui ne respecte pas du tout la démocratie de ce pays-là comme que nag ñoom on les appelle les sages parce que bu fekkee ne dëkk dafa nekk au bord de l'embrasement nga gis ne lii mën nag indi dëkk bi foofu je crois que foofu la ñu war a def preuve de sagesse jël seeni responsabilité daal di retoquer cette loi-là bu ko fexee Sénégalais yi delluwaat fa ñu war a dellu
aujourd'hui tous les Sénégalais, mais cela n'empêche pas que pour l'instant ñun combat bi ñu war a nekk ñu ngi ci nekk ñi nekk ci aussi dans les partis politiques combat yi ñu war a def ñu ngi ci nekk dans les mouvements citoyens aussi ñu ngi ci seen combat. Donc que vraiment le président de la République revienne en tout cas sur terre, sache que li ñu amoon ak moom, c'est-à-dire contrat bi ñu amoon ak moom jeex na. On lui a confié le pays pendant 7 ans dolliwaat ko 5 ans, je crois que c'est là où s'arrête. Maintenant yow nga bëgg a taxaw nga ne yéen la ngeen ma joxoon léegi doy na, man nag may yokkal sama bopp loolu gis nga fu mu am rek problème am na fa. L'exemple du Niger est là, l'exemple aussi de la Guinée est là, l'exemple de la Côte d'Ivoire est là. Donc je ne crois pas que ce pays-là puisse en arriver quand même à ce summum-là. Loolu aujourd'hui duñ ko nangu, et je crois que képp koo xam ne ni démocratie rek moo la ñor ci réew mi doo ko nangu. Loolu nag ça transcende encore une fois l'ensemble des partis politiques. Dafa jéggi citoyen, dafa jéggi parti politique yëpp. Loolu c'est l'ensemble des citoyens de ce pays ñoom le combat bi soxal. Donc pour di leen wax ne rek on a élaboré un plan d'action, et bi ci njëkk mooy on a déposé une déclaration de rassemblement à la place de la nation pour le vendredi à partir de 15h. Foofu la ñuy njëkk a commencer suñuy action. On ne demande pas une autorisation, on fait une déclaration tout simplement parce que c'est ça que nous exige la loi. On a fait la déclaration, et donc que les gens sachent que le premier jalon bi ñuy posé mooy nous allons nous rassembler là-bas pour wax ci li nga xamante ne mooy moom la ñu war a ban taxawaay la ñu war a mën a am ba lii président bi mëbët ñu baare ko bala mu yegsi. Parce que su fekkente ne dafa bëgg a entêté wu ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko wër di ko wax pour mu continuer dans cette direction-là, il va vers l'impasse. Ce qui s'est passé hier, pratiquement, que ça soit au niveau de la communauté internationale, même organisation yi nekk fii Sénégal yëpp, tout le monde tire dans la même direction. Et je crois que loolu su ko xoolee xam na ne actuellement il a commis une erreur. Def erreur nag ba pare arrière ci, je crois que loolu amul gàcce amu ci. Mais s'il veut maintenant persister dans l'erreur, et c'est là où il va droit dans le mur. Actuellement, c'est notre encore président jusqu'au 2, et je ne crois pas qu'on lui souhaite d'aller droit vers le mur. Donc, qu'il se ressaisisse, qu'il revienne sur terre, et qu'il sache que le contrat, ce contrat-là finit le 2, et qu'il fasse le tout pour organiser des élections transparentes à date due, et que maintenant le Sénégalais, c'est ku ñu bëgg a transférer en tout cas jox pouvoir bi ñoom dinañu jox démocratiquement pouvoir bi, mais il n'appartient pas à quelqu'un de nous imposer sa volonté, surtout quand il s'agit de diriger ce pays-là. Loolu moom c'est inacceptable. Et si maintenant les Sénégalais dorment toog bàyyi ko ci li ko neex ba mu ne dina yóbbu élection yi le 15 décembre, ce qui est sûr et certain, kon jàpp leen ne d'ici 15 ans président du bàyyi. Parce que nag dans ses discours, su ngeen ko doon déglu dans ses discours, une fois taxaw na fi naa ne bon cette histoire de limitation des mandats sax léegi pratiquement amatul fenn, etc. Et chaque fois il donne le cas de l'Allemagne, alors que ce qu'ils ne savent pas, c'est que l'Allemagne c'est une démocratie parlementaire, c'est pas une démocratie présidentielle. Voilà, donc c'est une démocratie parlementaire. En plus, il avait fait une interview à Jeune Afrique, je crois que c'était en mai 2022, en disant que biñ koy laaj ci troisième mandat bi nawru waxu ci, mais nee na daal moom son histoire avec la présidence de ce pays-là, c'est loin d'être terminé. Et je crois que c'est ce qu'il est en train d'appliquer. Loolu mu waxoon noonu gën ci ba tey jii. Mais je crois que la seule réponse aujourd'hui valable, c'est l'opposition que les citoyens vont lui faire face. Parce que aussi, les citoyens sénégalais, en tout cas, n'accepteront jamais qu'un président, quel que soit ce président-là, se donne la liberté, la latitude de prolonger son séjour présidentiel. On lui avait donné 12 ans, doyna, falayem, il n'a qu'à arbitrer ces élections de la façon la plus démocratique. Bu su boobaa kii gagné mu jox ko lenge yi moom mu dem toog fu ko soob. Mais maintenant vouloir nous plonger dans cette crise, parce que cette crise il l'a toujours souhaité. Chaque fois dans ses discours da ngeen doon dégg le chaos, et les Sénégalais ont toujours compris qu'ils voulaient ce chaos-là, et Sénégalais ñoom toog jël seen carte toog di xaar le jour J. Maintenant le chaos ne venant pas, il crée sa propre crise et il veut nous mener vers ce chaos-là. Loolu nag Sénégal duñ ko nangu. Parce que dëkk bi ñun ñoo ko moom, ça n'appartient pas à un président, ça n'appartient à personne, ça appartient à l'ensemble des Sénégalais. Kenn du nangu dëkk bi ñu koy mettre dans une situation de crise ba yenn secousses yi di fi am, duñ ko nangu. Li wote woon daal mooy de la façon la plus démocratique nous lui ferons face.
Nous le ferons face pour dire que ce projet-là, c'est un projet antidémocratique, inconstitutionnel. Donc, nous ferons face avec les moyens yi nga xamante ne ñun moom la ñu loi réew mi may. En tout cas, sur loolu daal laa bëggoon daaneel di santaat encore vous les journalistes di leen sant di leen gërëm di sant aussi vraiment l'ensemble des Sénégalais parce que y a beaucoup de Sénégalais yoo xam ne nii situation yi ñu nekk nii naqare na leen te peut-être xamuñu fu ñu koy jooyee. Donc je crois que ça c'est une occasion pour venir nous rejoindre vraiment dans cet élan populaire là di jaajëfal aussi bon l'ensemble des ñi nga xamante ne suñu invités yi nga xamante ne ñoo ñëw vraiment ñëw fekk si ñu bokk ak ñun aussi waxtaan bi bokk ak ñun xeex bi nga xamante ne moom la ñu sum parce que ñoom déjà ñi ngi ci xeex bi ñun aussi on ne fait que jouer notre partition par rapport à cela di leen sant di leen gërëm ba pare di leen jox rendez-vous. donc comme ni ñu ko waxee rek ni ko Serigne Saliou waxee dañ ciy sofaat lu ndaw rek mooy ni mu ko waxee place de la nation le front bi di woote incha allahu rabbi le vendredi prochain te vendredi boobu dañoo bëgg 1 million de personnes yoo xam ne dañuy génn dem place de la nation comme ni ko Mali defee woon pour ñu delloo ñu suñu dignité Mali tey amuñu dërëm bu ñu leen jox. ñi leen jiite tey mais au moins delloo nañ leen seen dignité nañu sénégalais fekk fa vendredi ñu delloo ñu suñu dignité beneen bi mooy bu ñu fa jógee vendredi dañ koy bëral ba àllarba bi ci topp mercredi prochain incha allah rabbi beneen manifestation ndax li ñu wax rek action tous les jours te dañuy actionné jëm ci kaw li nga xam ne moom mooy suñu objectif. beneen bi mooy pour ñi nga xam ne bëgg nañoo adhérer ci panel bi ñu teg mënuñu wootee wala sax ñu message sur WhatsApp sur le 78 798 78 81 le 78 798 78 81 dinañ leen boole ci li nga xam ne moom mooy panel bi parce que tamit foofu la ñuy jëlandoo xàccandoo dóorandoo te incha allah rabbi objectif bi ñu bëgg dinañ ko atteindre incha allah le vendredi wala le mercredi prochain.